ndax dañuy wax ni bu ñu sañoon ñetti jigéen seen jeexit mooy wéy ci biir jigéen ñi ila yawmi liqa jigéen ju ñuy wax Fatima bintu Rasul, jigéen ju ñuy wax Sayyidatuna Aïcha, dégg nga, ak jigéen ju ñuy wax Sayyidatuna Umu Salama. ñoom ñett bu jigéen ñi jariñoo seen mbir rekk yépp dafay baax. ndax Sayyidatuna Umu Salama dem na ba pousser yàlla mu organiser jigéen ñi seen autonomie te parce que taxul wante dafa xam dëgg te dëgg gi ci crise la ko jële ndax dafa taxaw ak yonent bi di waxtaan ak moom waxtaan bu yiw ba yëg ci xolam ni kii may waxtaanal ndeke mooy sama jëkkër. waaw mbégare googu mënatu ko supporter te bu jëkk daan na waxtaan ak moom waaye loolu mësu ko dikkal muy waxtaan ak yonent bi ba mujj mu xam ni ki muy waxtaanal mooy jëkkëram. xam nga mbégare googu ëpp na fi mu ko yëgee noonu rek si na Aïcha ak si ci seen kaw yonent bi ni ko fa tegg ànd ak si na Aïcha teg dem yoon. seetal loolu xam nga bu doon doomu Sénégal daf koy dab ak yéen maa la ko wax xaañ ko daf koy xaañ. moom defu ko mukk dafa dem rek tëju ci néegam waaw di xalaat ba gis ni ndeke polygamie aada la aada jura tax la waaye aada la du xaqiiqa mukk couple rekk mooy xaqiiqa. mu jàpp loolu waxitam ni Sayyidatuna Aïcha cofeel gi ko yonent bi sopp bu ñu ko dimbalewul mu géré ko na mu ware l'islam bi dana tas te kenn mënu ko cee dimbali lu dul jigéen ñi moom parce que am na xarit yu góor ñaar la ci am yonent bi ak papa mais ñooñu mënuñu ko dimbale pour mu gérer cofeelu yonent bi ci moom moom nag mu ni dana ko dimbale ba ñu gérer ko lu ko mooy àdduna dana tukki ndax lii yonent bi def léegi bu ko keneen defoon dinañu ko jàpp. mu nekk di ko liggéey nag di jege si Aïcha xam ne amul xarit bu jigéen te jigéen bu ne soxla nga xarit bu jigéen surtout boo dee sëy bu la dul yàqal waaw ba mu demee mu topp ko bañ ko bañ ba kenn xamul tawfiq bu ko ci borom bi defal mujj na Sayyidatuna Aïcha lu mu bëgg a wax Sayyidatuna Umu Salama la koy wax. seetal loolu mujj Sayyidatuna Umu Salama ma ngay mooñe ci biir néegu Sayyidatuna Aïcha tàng bu yonent bi déggee ni ñoom ñaari ñu nga fa rekk foog mu ñëw ndax ñaari jabar yu déggoo jëkkër daf leen di ragal maa la ko wax waaw moo tax bu ñu weetee rek mu ñëw benn bés mu ñëw rek Sayyidatuna Umu Salama takk wax rek ne alquran dox ñu sunu àq loolu kenn mësu ko dégg yonent bi xamatul lu muy wax mu ŋaan yàlla gaawantu ni nañ ko wallu nañu wallu Umu Salama nañ ko wallu nañu organiser jigéen ñi seen autonomie ca la ñu wàccee innal muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat
lu ñu jox góor ñu jox ko jigéen seetal loolu mais bañ ci jógee yonent bi ni buñ ko organisé wul àdduna tukki xamal ni yëf yi yombul mais itam foog nga topp ko boo ko toppul doo mën a organiser sa bopp te ku sa baatin dimbalewul sa baahir du la dimbale loolu mooy li ci ne yonent bi nag ni nañ leen organiser moo gën ba looloo tax mujj wax ni néegu sëy ñaari lal rekk a fa jekk lal bi ku jigéen kiy tëdd bu liggéeyee ba sonn lal bu ku góor kiy tëdd bu liggéeyee ba sonn waaye tuddul la ca des de waaw tudd ko nga dal di gis nag ni tëraayu bànneex boog li Maodo ni wes la waaye du njëg tëraayu wes la waaye du njëg waaw am na ñoo xam ne defe nañ ni bu ñuy takk jabar rek pour tëraayu bànneex a tax te du njëgg mukk xam nga luy njëgg góor ak jigéen ànd ñaari at kenn ku ne yëg ci boppam ni jikkoom defaru na waaw kooku mooy njëgg kooku mooy njëkk waaye li ci des am ca doom ak tëraay tëdd ak moom tëraay yu bànneex yépp wes la ci de moom doo ko wax xam nga moom il est comme ça caaxaan baaxul moom daal ñaari lal la wax nee na bu lalu ñetteel amee rek iblis a cay tëdd waxul iblis ci boppam daf lay yëgal ne tànt bu ci tëdd te àndul ak sagoom iblis utilise ko bàjjen bu ca tëdd te àndul ak sagoom iblis utilise ko xarit bu ca tëdd te àndul ak sagoom iblis utilise ko moo tax couple dañ leen di may jàmm moo wax la ko waaw dañ leen di may jàmm waaw njëgg mooy jikko yi jigéen ak góor bu ñu àndee ci néeg war na bu ñu amee ñaari at kenn ku ne sant morom ni ko sama jikko yéwén na ngir yow waaw waaye am na ñoo xam ne xamuñu loolu xamuñu ko waaw ndax ci takk jabar naan ñëw boo gisoon sama gel ba na taat wa toll seetal loolu àdduna bu tukki te yoon may na leen ngeen ànd téeméeri at te bañ a jaxasoo yoon may na leen ko bu fekkee seen jikko ngi defaru rek yoon may na leen ko waaye am na ñoo xam ne mënuñu ko mukk loolu mooy li nga xam ne moo ci ne